ñun ñoo xam ne suñ ko doon waxtaan ne dem ba tey soo bàyyi mënuma Alaaji Amadou li mu wax ne pàcc ba si ñëwoon ci kër bàyyi ñëwoon ko soo bàyyi moom Alaaji Amadou perkal lu ci wax def ko takk moom la perkal lu ci wax def ko lu ci mënu ko takk moom maa xam Alaaji Amadou maa ko bàyyi noo ko xamee mu ne am nañ juróomi fukki at ak ñeent soo bàyyi wax de juróomi fukki at ak ñeent la ànd ak Alaaji Amadou ñeent solo franc àll tuuti si ma ànd maa ko ban mu ne ba mu àggee màkk ba mu demee umra ba mu ànd loolu teel ba ci naan xale fu mu dem mooy ànd ñoo bokk lu tudd ñoo bokk lu lekk ñoo bokk lu naan tey mosul ko jox juróomi def ci poosam te mu doxee juróomi ndox am la soxla parce que mu ko wax juróomi ndox muy ñaar mu sa xam nañ ko dox mu soxla ak ñu mu dox kon ku am ku mel noonu da nga war a xam ne am nga ku wuti Seydina Muhammad li tax mu wuti ko nag waxuma jëmm de waxuma laa defal li tax mu wuti ko naa la ko jox yéen te moo ne adama bi rabbi fa ahsana ta'diib makaarimul axlaaq ba Seydina Muhammad yàlla tegee ko ne ko innamaa bu'istu liutammima makaarimul axlaaq yéen ñooñu mooy jikko rafet jikko rafet boo ko tegu ci góor yàlla yi ba ñëw ci baaga rek noonu nga romb la këram tubaab bi wante maa ngi romb la gay bu góor mu am jikko ju rafet jikko ay maamam ànd ak ay bokkam moom ko ba say ko mu am lu baax jox leen ko ñu wax ko ñoom ñaar ànd ak ay gi ma boo la dem ñu dem ci Mamadou Yane ànd ak ñu teewal moom mu ne def leen ci ñu duggal jàll sëñ bi sa jotaay bi masala wax suñ première siyaara ne loolu mën leen loolu mën leen ma xam ne moom moo tax mu gàtt wax naa ni yéen teel a instant ba mu waxee bokkamee dafa am question bi rasul yaa ci min ba'di ismuhu Ahmad ñu xam yàlla ñëpp dañ ne kon instant waxu na ndax Ahmad moo nekk wa mubashiran bi rasulin yaa ci min ba'di ismuhu Ahmad lan mooy Ahmad alif ha miim ngeen alors toujours kenn jël tudd Muhammad ñu ne kon instant yi waxoon bàyyi mu ne maa ngi la soo tàgg di ñëw ci biir sama nit suma bàyyi suma sëriñ naa ko man damaa gàtt wa mubashiran bi rasulin yaa ci min ba'di ismuhu Ahmad te Muhammad ñëw tudd Muhammad di ñëw mu ne ñëw kat toog na doon wax la liif boo ko lemee ñu lay doon yàlla jëf non ba tëralee ma xam la muy Ahmad waaw boo nee muy Muhammad di Tumbo kon ñu ngi lay yëngu ci yàlla jooju te wóor nañu sa loxo yi mu ko lépp ak bakkaar bu mu ci yëngu wóor nañu sa xol bu gis su ma doon yàlla du mu ci yëngu te wóor nañu sa bëgg gi ci ñëw doon tàkk ci sa baay ci baay ci sëriñam ci sëriñam ci sëriñam du mu ci yëngu respecté nañ ba xam ne bépp critère bu sëriñ war a maa meloon nan nga ko ndax yasabu shaykhan aarifan masaalik yaqiitu jawharatul maarif bi tax yuskuru llaah isaahu wa yusilu l-haqqa ilaa l-maraam ku toog yar bu ko ci yàlla ku taxal ak yar fekk lu ko yàlla kon nag daal di yaa ngoog soxla yaa ngoog aadi yaa ngoog waxuma nag nga way aw way waxuma nga ne dama ne dama bëgg xaas ngay jógee nga xam ne toog bi naam waaw bu tax bu tàll la ma dawal maa ngi jàpp woon naa dama ko bàyyi ñaar mu tàll mu tax mu doon si loxo bi rek ñu koy doog ma mu yaakaar ne yàlla mbir yi man moom kenn maa ñaar maa ngi ñu liggéey bu ñaar te ngeen xam ne rek kon dañu bëgg tënku ci daraja subaay ci daraja sëriñam ci daraja sëriñam ci Rama Tijaan ci daraja sëriñam ñu ci Muhammad ci kenn yàlla ka nga dellu ca ba noppi nag indi sa tur yi ci taw doog ci pire ñaaroo yàlla amal ko yàlla ko yàlla sotti bi nga fi sotti ko ñu la dëgg ngeen dal naa ko wasalaam kon nag ne ko sa moo waxee nee na ngeen mooy ko peex mu taxaw mu ne ñu def nan daan def balaa bay gaañ na saa jóg ñun ñëpp day def may raada bi mooy si kàr su tàng ca bii ba laa ilaaha illallah sëñ bi suñu maa di
boppam xaqiqatu delloo boppam ak xawa bay mu abatam ci bàyyi bàyyi ma abatam ba ca bàyyam ca bàyyi bay maqaama def ci sama njaam bàyyi maqaamam ma ci Seex Tijaan bay ndawam ci bàyyi ndawam ma ci seen yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo wutal yàlla ga dellu nag ca xawatal yàlla ga taxaw ñu ko jàkk mbooloo ne ko def mu taxaw ñu ko jàkk ba jël xam ne ba jël nga xam ne xam ñu jël ko woon na yàlla xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ nekk soppam sëriñ bi bismillah kon nag si jàmm leen kon ci suuf bàyyi gàtt ci bàyyi bépp bëgg-bëgg taalibe yàlla fekk ñuy wax ci xaqiqatu suuf bàyyi gàtt ci bàyyi ci ma xam ma kun fekkoon bi ko bàyyi jox yàlla yàlla fekk bépp ànd ngeen sax ci sant yàlla nag ci kër ndax it bàyyi moo wax ne ab taalibe ne ko sa dugg bi nga dugg moo la wax ne loo bëgg a ko am kon nag bëggal taal bi moo taal sëb bi ba sëb bi nag bi daal ngay waa sëñ bi jërëjëf. jërëjëf. yàlla yàlla béy si ndam. yàlla mottali sa mbir. sa njaboot gii. yàlla ñu naan ko daayiru. kii ñëw ci ñëw ci nga xam ne du fi te soo mi dina xam. kon ñu ngi gërëm di fédération suñu kuréel li muy jeexalee mooy gërëm te nag bés ñi ki tey sëriñ bi mooy seedal
suma yan bi dama kaa bëgg a yéene ko am ku ma ko yéene ci sa diggam du bañ nag ndax yaa ma waxoon na ma xàndal bi day doo ci tool bi waa doo fi jub loolu nag la bëggoon yaa ma waxoon na ma ci rek ma jullee la suur la waan ma toog ngay wax maa nga noppi ko am mukk te yaa ma waxoon loolu yaa ma naan la ñaan loolu ndax lu tax wax dëgg yàlla bëgg gi def na fi waaye xam ngeen ne yaram bi mënatu ko ndax su ma musaa wax damay taxaw te xam na nag dal bi yëpp samay soppe lañ seen i soppe lañ ndax li ma doon ak dal bi ànd ak moom maa ngi kon waaw lu mu digal la ndax sëñ Dame moo ma koy kon yaram bi dafa xaw a sutaati yàlla na yàlla may mu normal maa ngi gërëm suma doom Alaaji Ahmad Taal Taal yal na yàlla weefal ak yéen bi ci borom bëri day sëñ Dame daa wax ne ku jàng ci jub te yàlla te toppee kii fi bu jàdd na téeru kon téeru yàlla bu ma def say loxo yal na yàlla dimbali la fan la ngi fa la jox teg te ba toogal fa ngi yàlla bu fa ngi am wàcc te it ñun xam nañ ko yàlla lool tool bi ñii la xam ne sëñ bi ñoo ànd ak yow ñu ngi lay seedeel ne sëñ bi rek la ñu déglu la cay ñaareel mooy keroog bi nga téléphoné nga xaw wax ma na du ma mën a ñëw wala conférence masse bi nga boobu na ngeen ca def effort que na ngeen ca dem xam naa ba muy dugg sax ba di jàng soo ko fukki nit ak juróom-ñeent nag déglu ñu ne comme Maguette Dieng doomi Ramata day joxe diplôme Maguette yaa Abibu xëy na leen dem leen ca loolu ñu ñu taxawee seen daam ndax taalibe bi nga doom lay jëfee ñu def loolu ñu téléphoné la nga gërëm ñu suuf yi nag fekk si ñu koy gërëm ñu luusu na ko ñor boo waxee ñu joxe boo laajee ñu joxe tey joxe dafa ñuy yokk tey fu ñu toll fu ne ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla may la kàttan yal na yàlla wut sa njaboot bi su ma see njaboot gi nag waxuma ñu nga jiw ci sidit ak yaxan yàpp ak deret mooy doomi loxo yi la sa bay ba teg doon na leen kon xam naa booy ñaan toujours la naka waxtu ay nii suma tal bari na man wóoruma booy ñaan njaboot ak loxo bi ngay jiital sa kii topp sa doom yi kon yal na yàlla sutural yal na yàlla wamal la maa ngi lay siyaare encore une fois yow sa mboolem doomi bàyyi yu góor yi ba ci suuf di la siyaare sa doomi bàyyi yu jigéen ñi dalee ci suma mag kan yi jutu ba ñi digal a suuf ndax kat bàyyi daal moo waxoon ne nag ku bëgg ca neew ma da ngay toog doom de yow te tànk la kon lu ñu wut lu ne pour ngeen jee fu ne te bëgg ko yàlla nag gërëm ko yéen la ñu sagoo yàlla leen fi yàlla bëri yow la bàyyi daal yàlla nag yàlla def sutura yàlla bu leen yàlla mott ci tool bi yal na yàlla yokk seen maqaama muy góor muy jigéen ñun tool bi lépp lu bëgg dañu am yéex na ñoo jóg de 60 ans lañ ñëw fii tàmbalee am école tukki jafe xale yi jafe administration seere xoolal ñu suñ duggee ak ni ñuy demee ak ni ñu amee ñu ngi naaw ah day day muy naaw jóguñ sax kon nag yal nañ xam ne man yal na ko yàlla fayal ak saabam kenn bañ naa ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ak soo dem wala gërëm naa leen sant yal na yàlla dangaa dem na ko la xëjee doon ala jamataan ma wax door moom daa la kutu yaa ngi soog a am ak yéen yal na yàlla dugal ci yéen bi barke Seydina Muhammad waaw sëñ bi ci sa ndigal ñi ngi sant di gërëm di ndokkeel suñu waajur suñu mbokk muy Ablaye Ndiaye Kulul nga xam ne macha allah yàlla feeñal na ci ngir dem loo xam ne sagam ngiñ la luñ bëggee la ñun ñëpp sëñ bi wax naa ko keroog na ko yow de war na maa jox junni ma jox ko sama sëriñ ni ma koy dégg nag boobu ba léegi nee naa ko bañ a àndee ca jumaay baay ja yat wa baay joxoon baay gaay keroog waaye doon garde yatu baay woowa mu yetu Cheikh Tidiane moo ko jox sëñ daam mii ne ko sëñ daam ñëwal nga fatoo ak yet bi keroog Baye Ablaye Ndiaye fatoo na ci yet woowa yetu Cheikh Tidiane Baba Mourou imam Baba fatoo na ci Babacar Mari Barham Mari ñun ñëpp nekkoon ñëpp macha
sama sëriñ ñoo ko wutoon waaw yàlla may ñu ak ñu jël suñu lu dul ne Ablaye Ndiaye am na ñaari sëtam yoo xam ne turandoo yi oustaz ba xam jóg la ci wàllu góor ak ci wàllu jigéen keroog dama ko wooyee téléphone ci bañuy tuddal bi sëñ Mor mii di tuddal ki mujj gi nee naa ko sa yet wa jox ma junni ma jox sama sëriñ maa ngi ko koy fàttaliwaat fii ñu ngi koy ndokkeel bu baax di wane ne ak bëggam ak soxna mën a faram ma jiitu yàlla yàlla yokkoo ay leeram seen bëgg feeñ na lool wér na lool junni baa ngi nii sëñ Mor ci yàlla nga teg nga ñu tuddee par 10 joxal ma ko sama sëriñ ñu ko war may ndax lu tax ñoom ak moom ñoo doon jàng kamil alxuraan la ba pare mu yëkkati teg si ma loxo doon ci ñu nekk Ibrahima Mahmoud Diop kon nag sëriñ bi tur woowu lañ bëgg la bàyyi waxoon Ibrahima Mahmoud Diop nga wax ko ñaari xale yooyu ba kay wut ci mbaa ñiy jàng ñëpp mbaa la tali bi yëpp yi aju ci baykat nag dafay tax na wax ma tali baa ngi si de tali baykat yëpp fu mu ne ni cee ji yàlla mu jubbee ko kon sëñ bi am alhamdulilah برهام بين القطان لك القرطاس والأقلام حتى يقول أنه برهام kon ñaari sët yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci laar ak bàyyi ko ne yal na yàlla toroxal këy yal na yàlla toroxal xalifa ba lépp loo xam ne lii rot na ci sa xel bi nga war ko bind yàlla teg waaye di ndokkeel mbooloo taal bi ndax dëggu taal bi moo koy yëpp man ne taarix moo ñuy waxal dëggu taal bi ñun fekk ñu fa ay bële la waaye mag ñi ñooñu ne ci bay ànd sama njaay laaj amataal alaaji ànd fàcc ñoom mbooloo moomu ñoo demoon siyaar ji bàyyi ànd ak bàyyi gaay bàyyi toog bàyyi ko mu ne am Mamar bàkkaar bu yaa ngay defal mu ne man day yës maa ngi laaj waaye loolu soxna defal ma bañ ci ne bàyyi aay na Alaaji Moor fekk sol mu wut kon moom sol wut ay naay bàyyi yooyu ba léegi moom la doon saxe moom la sëgg saxe te nag mu def ak lawtan di def ak lawtan di def ak lawtan bàyyi bu mu jubal lay xam ma am Njaay dana ko maa ngi leen muslu nga mbokk ci ñun yoo xam ne dañuy jéem a dàgg fay du na fay du jëm Assane Ndiaye boobu tudd boo jublee man ma war a saa yi bi daal dund lettre naa ci rek yàlla nattoo na ay borom xam-xam ñu ne mag moo war a jiitu ñu ne aw sant moo war a jiitu ñu ne ab juddu moo war a jiitu waaye directement ak yàlla yoonam ni ku ci loola maa ngi yàlla seetu ab juddu seetu ak mag yaxtasu bi rahmatihi man yashaa moom la seet kon nag maa ngi lay xamal ne al faydatu ta'umul afaq haysu kaanat tijaaniyatu kon nag ban koy croisé bi bii dina waxoon tuur waaye bàyyi maam moor nañu ba mu gisee ñu doon wax daf na dem mbiram baykat muy ànd ak mbooloo muy dana dem ba dégg yaakaar na léegi tas na kur ah Sénégal laa toog bërki dund la ma Alaaji Baba Sarr mu dund lettre net boo téléphone moom agam ji li ñu ne suñu xool yi wàcce
bi def na ko ci nit seeyal ci nit ma ne bu bàyyi seeyee ci place ku bëgg a jëriñu ci yàlla dafa seey ci place wala déet bàyyi mu ne xaritumul kër wa qalbi bi kër limlaahu abaadi sakunu bi kër lu tax ñooñu bokkut ak ñoom de bokkut ak ñoom bàyyi bokkut ak ñoom waasoo waaye ñoo bokk jeex ci laa ilaha illallah kon sëñ Baba Sarr ni nga joxee sa xol dëkk bii moom la dëkk jox sa xol yan yàlla bool ma fii ci dëkk bi la muy wax boobu ne wa man saayati bu bayna mamaati wa man saa naa waaw gaalu saxaay et waaye dëkk bi bu la buntam xëyoon ko yàlla may la ku bëgg ñëw wallahi lu waay dundal ko am wallahi laa ilaha illa huwa lu waay bëgg la ko am waaye wax de te bayna mamaati wa man saa naa waaw gaalu saxaay doomam ju baax te mu jabal atta Seydi Ibrahima Mahmoud Diop moo taxaw tuur si mun bi ci kanam woon ne man de yàlla ma bëgguloon nit yàlla ma soppuloon nit ndax yàlla moo ne koonoo ma as saadiqiina te wallaahi ñi ay saadiqiina su ma taxawee ci seen xol seen baat bii la ma doon yëg ca kanu moom laa yëg bii waaye kon ñun ñëpp na ne alhamdulilah te Ubaadatu bnu Saamit dafa tóoti ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci géwél mu yee sama san maa ngi jëm àddina ca mbooloo ma wax dëgg kenn ku ne am foo jàpp am ful wax ma lu ko la jëriñ wax ma lu ko la gàtt wax ma lu ko la gaaw ci lu jëy di jaat mu ne ko وخوفك بين يدي وجهي اضرب عند الساعة تمارت كلمة يلا نوزعك يلا في الساعة والله يجي بعد ما نكتب ممكن من التفويض يتصل ولا خلد يتصل كل سنجوغي سيدا سنجوغي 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 نمان نمسيار سيوك سنون تكت المتصل بالمتصل متصل kon jokku ci yàlla jokku ci yàlla jokku ci yàlla ba des ci yàlla bàyyi mu ne bi nga waxee ne fafiru ila Allah bàyyi mu ne fafiru ila kaamil waxti doxal jëm ci yàlla bàyyi mu ne dox jëm ci yàlla kat mooy boor bu ne am na fa jëm waaye boo nee kaamil waxtu nag daje nga ak moom moo tax bàyyi nga ne ko am na ci say kuréel yoo xam ne yéen la ñeent maa ngi premier bi maa ngi dañu baaraam maa ngi mun a dox kuy dox am na ci say kuréel ñoo xam ne yéen la ñeent maa ngi premier bi maa ngi dañu baaraam maa ngi bàyyi ci dox dina sàmm ko dox ci man nit yàlla nit ci àddina torox ci yàlla kon na wax alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla faj seen ak ñëpp waaye li ko daale bi nga bind ci yéen ñi boo leen na ci maam ko li ma ci bind maam ko li ma ci rek nay bañ faal ko di bàyyi gaañ ne moo dikkatee moo dikkatee nu ko jëy la tuddee xam nga tenkeen waaw moo tuddee léegi tenkeen di beesi gerte ba ba soo bëggee ba mu ñetti naaf ñii wala it soxna si moom mooy say taal topp xam ne ñu naan ko sànq sànqaale àddina si bàyyi gaañ ne ko raw nga gëm nga teral nga maa ko xatimati nag moo di fóon waaye wala baa ngi gis tey bu ci tegu
lay la tiital garab bu naat garab bu naat garab bu meññ doom yaag xob yaag lépp lu koy jëriñoo bu ab saa waxee nga ak a neex bu ma waxee nga ak a neex ah du loolu waaye bu ma mbay skelee ngaa ji moo neex bu ma mbay skelee ngaa ji moo neex kon nag keneen doon na jàpp ñun ñëpp na jàpp ci réew yàlla yàlla naata leen billahi bàyyi gaa ñeneen dama ñaan yàlla ne yàlla maa soo mbooloo mi yàlla du soo rab bundaa bi wallaahi taala moom ma lii may digal sax yi ñu ko def ak pendement ma koy jëlee ak toro yàlla yàlla bàkk wax naa ni ñëpp laa wax ak foo na nekk keroog ba may ban téléphoné ne ma oto bi am na Babacar Ba mi moo ñu dee gàddu na gàddu naa barki ñëw allah ji moom na ngi nii keroog moo taxawee Dakar nan ma ñëw moo dindi gaz ba ci ñu jox ma moo tax ñu yëg ci oto bi jëm si ma ko jox maanaam du ko koy def man jënd ma oto man duy ko gaz ba di récupéré baas ndax lu ngóor la waaye maanaam Abdoulaye waxal ma yéen ñi nekk foofu yëpp ne leen lebal ngeen yàlla boo xam ne yéen a ko moom seen bopp waaye yàlla ba fay daay foofu billaahi yàlla la ko fi billaahi yàlla la ko fi yàlla na yàlla barkeel seen njaboot yi yàlla na yàlla barkeel seen mbootu yi tawam yàlla nag bàyyi gaa ñaar tawal ma xol yi moo gën di def taw asamaan fii tawal ma xol yi ñu bëgg a bàyyi ak bàyyi gaa ñu la yàlla nga naatal xol yi yàlla nga naatal xol yi xol yi am te nangu te dépensé te sant yàlla yàlla ko yàlla naat yaa rabbi bil haadi yaa rabbi bil haadi wa saabi haadi faltaqi saabi kulla sharri xaadi loolu lay miin ci nuur yi dama saa ñëw pour ñu téléphone ci mbokk na ma ñoo ngi ne social bi ñu ko tëj daf la jënd bu tëj bu yàgg baax li ma leen waxoon moom lay wax seen bàjj bi yaa rabbi bil haadi wa saabi haadi faltaqi saabi kulla sharri xaadi lépp lu ne ay jël yàlla leen ko yàlla sori yaa rabbi bil haadi wa saabi haadi faltaqi saabi kulla sharri xaadi rabal la nii ñii wax naan boo xam ne jub barki du waaye kooku mu barke toogoon waaye ñu mujjee ko barke ñu laa mujj moom yaa rabbi bil haadi wa saabi haadi faltaqi saabi kulla sharri xaadi rabal la nii axtaru la nii kullu mataalibi li kulli ku gàttañ ne yow la ku gàttañ ne yow la bàyyi def na kullu la yàlla lépp loo xam ne mi ngi toog ci xolub jaam mu di ko war a ñaan yàlla bàyyi ñu dugal ci kulli kon nag ku ñaan junni ñu may la junni nga bëgg a million yaa nax sa bopp de moo tax sama sëñ bi neen ku ñaan yàlla ñi ngay def te yàgg a xol yi bàyyi maanaam laabal leen xol yi ne ñëpp laabal xol yi boo laabalee xol yi loo ñaan yàlla yàlla jox kullu mataalibi bi kulli atalu bayna muxyatan wa ajila bëgg bëgg ñi jaam yi bëgg gaaree ko na de bàyyi mu bëgg waaye atalu bayna muxyatan wa ajila lii bi
ijaabati lu tax bàyyi na uwi ko wax li ñu bëgg a ñaan gi gaaw wallaay sëñ Saar bu ngeen di jàng ngeen xuus ci toog xuus ci doxam saa yéen xuus ci doxam bàcc أسأل بالفضل رب الناس ما فوق مدن ñi ñaan yàlla mi nga xam ne moo bind suba def ci jàmm def ci wér def ci naataaga lépp yàlla bu kenn réew mi ni ñi ci ñaan jàmmi réew mi jubóog njaboot gi yàlla buy leen xam-xam ñu ànd ak naataange ak njaboot gi yàlla yàlla may xam njaboot gi yàlla may xam njaboot gi yàlla may xam-xam boo xam ne day ànd ak ngëm boo xam ne day ànd ak ngëm ngeen bëgg réew mi bëgg doomi réew mi waaye yàlla bu leen trisi réew yàlla ngeen bëgg réew mi jëriñ réew mi waaye yàlla bu leen tax réew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa su ngeen yéemee ñeent féete suuf wallaahi ñu yëkkati leen ko kon nag gouvernement bi ñu jiitu yal na yàlla yëkkati leen ñu jóg ko waaye yal na xool ñu féete suuf jàppal ñu sant nag ndax it daaw gisoon nañu ay ndimbal yoo xam ne dañ ko dimbalewul réew mi ñàkk boobu ak jaaxal boobu nga naamatale kon nag ba tey ñu ngi am yaakaar ci yàlla waaye moom mi leen jox doole ngeen téye ko ngeen jàppale jàpp yàlla yàlla def fi naataal def fi aw wax naa bari ci yóbbu fii ma ne su fekkee noonu dañuy jox benn nit drapeau kon dama la jox na leen jox drapeau xastantewul saagantewul reyantewul lakkantewul seeni alal wala sa yem de yonent nee na kullul muslimi alal muslimi xaraam lépp jullit ci jullit dafa aram dàmmu bokk leen fàtte nga nuyu deet ji nag yonent nee dafa aram wa maaluhu nga tiri sa alal sàcc ko lekk yonent nee dafa aram wa ajruhu yii yëpp kenn wax ko yonent moo ko waaye jolof yéen yàlla mosoon na leen ci jolof yàlla mosoon na leen ci def leen dayal fi ngeen def suma honorable Habib Sy bi moo wote moo gën nga jël téléphone wala moo dox ba ñëw téléphone na ko gañ nga jaamande fu mu ne ko waaye jii bi mu toogee waxu ne olof yi ànd man wala maale na ànd man njànqe na ànd man waa dëgg yi na ànd man déedéet daf na jolof jii ba nga olof ñoo ko ñoom ñëpp ñu bokk téye ñoo réew mi yàlla yàlla defal leen ci ñi ñaan yàlla mi am teraanga yaa rabbi bil haadi wa sahbil haadi fal takfi saabi kulla sharrin xaati ab lii na jàppata baniina wal banaan waaye nag maa ngi yàlla ngénti ab lii na jàppata baniina wal banaan wal tuksiri nasa lana qabla al mamat yàlla ñu yàlla bay ngénte waaye ngénte tiite bàyyi saa teg ne xirra ayaa wahab xirra ayaa wahab rekk muy am njaboot yàlla na njaboot bu jub ba xam ne kenn ku ne boo xoolee sunu mbir waaye mooy lekk sa nit mooy ci sàcc mooy ci doroge mooy ci naa loolu ñaanu njël moo tax ne xirra ayaa wahab fii waay waaye doxuma ci ba nekk de bàyyi boo nit ñi ñëw ko fii te daa mi ak képp ku sama taal bi ñaan ji ma ñaan yàlla yaram ko kon dañuy jëlaat ci bàyyi mu ne kon nag tëpp leen door leen am leen sunu wala taqu
udu ila raat ku toog yoon mën na dem bu nga ñëw toog fa inna min waraikum qawman ataw ba'dakum seen gannaaw kat am na ñu fi nekk yoo xam ne ñu ngi ñëw bu njëkk ba mosaan ziyaara góor ñi rek ñuy doxe waaye ba bàyyi gaañ ne ànd naa jigéen ñi dëggu ci bu góor ñi joxee benn lim jigéen ñi jóg romb leen moo tax xale bu baax bu nekk ana yaayam ni ñëw waaye ana bàyyi bàyyi na wa in xaatum wa taxaasatum fi aadaay uquuqi waxul maam uquuqi waxul doote dama bëgg ngeen am it ci yàlla mel ni bay muur nii maa bëgg ngeen am it ci yàlla mel ni jaww bu bees waxtu nekk rek ñu gën a am yitte gën a am bëgg gën a am jawarte bon yàlla ñu ñu jox wala ya xam foofu la mot laay ñeem waaye mag mi moo ñàkk boobu xale yi nga xam ne ñu heure bi nit ñi di boo lee kër sëñ bi nañ ko tabax ba amul fu tabax ñu fi laaj ñuy xaalis waaye ñoom ñu seen yoon nekku ci seen yoon nekku ci kon nag ñi gëm te nangu te dogu yoon waa boobu ilal ama maa tatlubu amaamu jëm ñi teel yow maa tatlubu amaamu ko jëm yàlla yow ñi ngi leen di ndokkeel ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla ci lam ñu bàyyi daal ci lam ñu bàyyi yal na yàlla fekk seen ak taxawaay bi rafet na ànd bi jégg na dox bi gën na ndax kat nit bu toogee mbokkam seedeel ko dëgg war na ko gëm Alaaji Musaa Kay ci digg moom jubaay liggéey ji su doxee yàlla Babacar Ba mi àqal yi bi aussi kon Babacar Ba xale nga sóob jëm leen bari si kër jógale leen doon wóolewul di becc ñii di sol ay danal ñii di sol ay jaxal ñii di ay benn nit ñi bëgg yàlla bëgg yonent bi dëgg muuru salaatul faatiha moo ne seen xol ya lii kon sëriñ bi dana sant ci taxawaay boobu xam nga taxaw ba xale bu daaw bu jóg ànd ak yow waajuram day dem ba ñeexal bi ci ni mu jubee ni mu baaxee ni mu amee diini bàyyi nee na yow nag te xadri ma tuhibbu danaanu am daatu yow nag ni nga tëggoo ci bitti def bi yàlla nun lay tëggoo ci ndax kat ba naa ba ñëwee ne ko al-rizqu waamiq amsa daa'iman wabat moo tax ñi amut faydu ñee ngeen di faydu man ay ñi jënd ci faydu gëstu faydu xam faydu ñoom ñu ngi ko weddi ba mu ñëwee lépp ne leen la bàyyi jox ko am na ñoo xam ne dana wax ne bàyyi dafa am ñu koy bindal mu tëdd waaye bàyyi moo bindal waxoon na kon الرزق أمسى دائما ومغيب من كاس سافية من آسوار سخي sama sëñ bi koy woon yóbbu moo ma jàngaloon amaamata waat taw bi wala nga asjaxi taarratu lii ubbu tijaani mafsaxi alam tasmahi an alxinaa muayyibin rasiisu hawan fi lxalbi xammi wa rajji mun ma mooy yii ma la jàngal sama njaay maa Abdou Thiam moo ma ko jàngal bàyyi des moo ko taalif moo ko jàngal sama njaay maa la ko jàngal tey waaye ne wa inni ara man fayduhu yow ma faa'idun man bàyyi ne tey gis naa koo xam ne faydu ma ngay naaw ma ngay jël si biir xel ko jëm si suuf si walam yabqa saaqatan nasbi muwasa'i fa inna al awaani
qad munina bi xayriha nabi ak nabi yi ñi da yàlla boo waxee def waxu nga dem accident ñu yettalu de ah waxu nga def de producteur ñu defal apport de fa innal awaani qad munina bi xayriha maanaam xool yàlla ca nam xool boobu nga xam ne ci la yàlla wàcc naa maa wasaani samaawaatu wal ard maa wasaani samaawaatu wal ard walakin wasaani qalbul mu'min yàlla ne xajuma ci asmaan ak suuf seen yëg yi waaye kon ko weddi yaa mën a weddi yàlla xajuma ci asmaan ak suuf waaye xëy naa ci xol jaam bàyyi ne xol yooyu nag dañ caa def daal ay sant ay juddu ay place ay néeg ay naan yàlla am moo tax bàyyi def innal awaani qad munina bi xayriha alaa dëgg ku bëgg a jënd fafriqu moo tax ku bëgg a jëm ci yàlla anta day ngaan aw ma day anta bay nga ne aw ma bay foo jëm fenn foo toog fenn loolu tax yaay tam lu tax nga ne laa ilaha illallah noo juwut kon tey boobu la ñuy naanee salim na ala sikri habibi مدامة سكننا بها من قبل أن يخلق الكرم سفاء ولا ماء والنور ونطف ولا عون ونور ولا نار وروح ولا جسم قلنا في بابه بأن فإن الزيادة والترقي مطلوب في كل الأرض kon nag ngeen baal ñàkk bàyyi moo tax yàlla nee woon bàyyi moo tax yàlla nee woon mag suuf ñooy muñ mu ñëw gaawal suuf waaw boo ko defee xàmmee te ràññee looy dox tàggu naa àgg naa ci yàlla toog yaa toog waaye góor yàlla ñu ngi lay def kon nag yoon waa bu noonu yéen ñi bëgg a tuubu leen yéen ñi bëgg a tarxee leen maa tartubu amaama wala day naa masjidun moom la pays yi yonent bay wax wala day naa masjidun moom la pays baay di wax wala day naa masjidun moom la pays Abay Abdourahmane di wax wala day naa masjidun moom la pays baay gaay di wax yàlla nañ ci doole yow. allahumma salli ala اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والفاتح